asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw damay yëngu seet jooni jooni wax la soxla lépp depuis ba nga taxawee ba nga juddoo ba fooy yem sa dund lépp dama la koy wax. seet lu ñuy wax ramlu laay seetee ramlu moo ngi wàccoon si yéntu yàlla Idris malaaka mi indil ko si suuf la ko doon seetee moo tax ñu koy ramlu mooy suuf waaw. foo mun a ne ma seetal la. waaw foo mun a ne mun nañ laa seetal nit ñi ñoo may woowee fu ne ma leen di seetal waaw. macha allah ñu ñëw ci wàllum ñaan yi. alors mu mel ni am nga secret wu ñaanu bayre ndax loolu am nga ci saako. waa bayre bari na ay façon bayre daa bari ay façon am na bayre place am na bayre siiw mbooloo am na bayre yoo xamante ni bayre daa bari ay façon wante dañu ëppante doole nag bayre yëpp moom ñoo ngi fi waaw mu xam tolluwaayu waa ji rek at moom fu mu bëgg àgg moo xam. waaw bayre daa bëri ay façon am na bayre njaay la am na bayre yoo xam pour doomu aadama yi sopp la am na bayre yoo xamante ni pour yow mën a jaxasoo jigéen ñi bu dee ñoom la ñu mën a jaxasoo góor ñi ñu jël leen waaw bayre yi daa bëri ay façon jinne lu am la du amatoon alquran du ko wax ñu bari sax ñoo ngi jaawale jinne at rab at rawxaan bokkuñ ñu bari xam ko rawxaan mooy yaa koy ji rawxaan nit moo koy ji te nit nu mu jiyee ab garab di ko suux di ko roose muy màgg rawxaan noonu la koy nit di suuxee mooy si alquran nga jàng alquran muy suux di màgg moo xam ngay wér tur yàlla muy màgg ñu bari nag ñoo ngi naan am ay rab ne ñoom dañoo am rawxaan ba tudd rawxaan kuy wér tur yàlla moo koy am ak kuy jàng alquran jinne ak rab tamit bokkul ba léegi man mii damaa fees dell ab jinne am naa ay taalibi jinne yu bare maa la wax loolu bari na jinne yu ma tuwal man dugal leen si diin islaam wallaahi maa la wax loolu bari na jinne yu ma tuwal xam-xam yu ma yor yu bari si jinne yi laa ko jële waaw maa la wax loolu maa leen tuubal dugal leen si diine islaam doon samay taalibe man waaw bari na si xam-xam yu ma yore si jinne yi laa ko jële wallaahi alazim bi dañoo am seen kilifa man seen kilifa yi laay jëflante du ma jëflante rabu ordinaire yi man ñemewuñ ma wallaahi maa la ko wax seen kilifa yi laay jëflanteel rabu ordinaire ñemewuñ ma waaw moom laay wax la rab yii nii duñ déggee sama tur nañuy dem su ma ñemewuñ sama tur man Cheikh Ousseynou borom kurus yi rab yi ñemewuñ ko. borom kurus yi. wallaahi rab yi ñemewuñ ko. mais lan moo indi Cheikh Ousseynou borom kurus yi. Cheikh Ousseynou borom kurus yi jinne yi ñoo ma ko tuddee du ma wax la man ñoo ma ko tuddee ndax ñu si bari dama leen tuubal dugal leen si diine islaam ba démb rek ba may doxantu julli fajar ba pare laa tase benn jinne fii si booru géej gi may waxtaan moom mu ne ma am na fi juróomi téeméeri at te xale la wallaahi waaw ay càngat naa ko def càngat yëpp naa ko def muslaay bayre ubbeeku lépp naa ko def koo xam ne day wut ay kayit mu jafe ko sax du ñëwee fii am ay kayit waaw. ñu ñëw ci beneen mbir mooy wàllum tukki. ay États-Unis bari naa fa ay xarit yoo xamante ni ñaan nañ fa ba tey amuñ ba ñëwee si man ba ñu leen boolee man amul ñetti fan ñu am kayit. waaw Amérique laa wax même Australie nu mu jafee te dama fay wut dama fay joxe ay kayit man dama ne la maay faj aajo yi ku aajoom narta faju du ñëw fii. waaw ku aajoom narta faju du ñëw fii ku ñëw fii aajoom faju ku ñëw fii aajoom faju ku ñëwee fii aajoom faju ku mu mënta doon. waaw ndax kàttan yàlla mooy borom kàttan fa ahinuuni bi quwwatin aj'al baynakum wa baynahum radman kàttan ku ñëw fii su ma la joxee lu ma la jox ba pare waxtu boo jotee sa soxna moo lay wax
doy na wante yow doo daanu mukk. waa hémorroïde daa am ñaari façon daa am bu nëbb am bu feeñ. bu dee bu feeñ bu def picc bi dañ koy faj si 30 minutes. 30 minutes laa la wax. hémorroïde bu feeñ bi hémorroïde bu nëbb bi moom daa naqaree faj dañ koy faj si 12 heures de temps jox la sa can say looy naan mu dañ léegi nga dem ko wanag. mais ñuy jël hémorroïde di ko traité ay weer yow nga ne. déedéet man si 30 minutes laa koy faj. bàyyi lu ma la jox du ma la koy jox léegi lay dagg. boo ko jëfandikoo waaw maa la wax loolu. waaw xalwa si biir weeru koor bi sax laa ko mujjee def xalwa si biir weeru koor la jinne yi lu tax ñu tuddee ma seexu si borom kurus ji xalwatu la moo tax ñoom ñëpp ñu naan borom kurus ji moo fi ne xalwatu moom nu ma neexee laa koy duggee. ñaanu kaaraange am nañ ko bu baax a baax kaaraange nag mooy lépp wax nga lépp kaaraange moo jiitu si doomu aadama kaaraange fu mu amut nit mun naa dajale àddina li si biiram ñàkk ko si benn minute du amut kaaraange mun naa dajale lépp ñaari at di ko liggéey ñu yàq ko si benn fan kaaraange mooy tax kon dañuy wax ne nen du dalee si toj nit du amee kaaraange moom doj lay doon ku dal si moom nen lay doon waaw man nag sama kaaraange waxuma la wante xool sax nit du la ko def sa noon du la ko def sa noon du dajee la xaw fu lay def day ragal. nga man la man fu ma ne jinne yaa ngi fi rawaxaan yaa ngi fi xuddaam yaa ngi fi. xuddaam si wàllu asraar la. mooy ñuy yore sécurité sëriñ bi. xuddaam mooy yore sécurité sëriñ nit mun naa faatu sax bàyyi ko fi ay doom xuddaam newut moom politique moo ko yor de ñu bari xamuñ lan mooy xuddaam xamuñ la rawxaan dama lay wax lan mooy rawxaan ak lan mooy jinne rawxaan moo ëpp doole jinne rawaxaan tey du doon xeex a jinne day mel ni yow da ngay jël sa téléphone bi nu ëppee sa téléphone bi doole def ko sa poos rawaxaan noonu lay def jinne jinne tamit bokkut ak rab ñu bari dañ koy jaawale te xàmmewuñ ko jinne ak rab du benn dama lay wax benn la wante du benn jinne ak rab ak doomu aadama dañoo bokk tun mitis rab doomu aadama bu góor wala doomu aadama bu jigéen muy am démb la fi fanaan maa la ko wax fii la fanaan. kan moo fi fanaan démb. sama soxna jinne bi fii la fanaan soley xaar fii la fanaan. maanaam kon tey. yow say lépp maanaam ci jooni la. sama lépp jooni tak nga koy réglé. sama lépp jooni la. amul dem ñëw. man ko aajoom naa ta faju du ma xam fii lay aajo yi di fajoo maa la wax loolu aajo yi fii la ñu fajoo. bëri na sëriñ si bëri nañu maa man ni mais bokkul dafa mel ni jàng rek moo ci am solo. man sëriñ si bokkumaan ñoom ndax lu ma lay wax nii dama ko pas jàng dama ko jàng te tamit ngëneelu yàlla wallaahu yaxtasu bi rahmatihi man yasa wala su fadlil asim lii ngëneelu yàlla la si man. avant tamit yow en tant que doomu réew ndax yaa ngi ci ñaan. non man équipe nationale daan naa si ñaan wante ñaan boo xamante ni dama si ànd sama sato du ma si def loo xamante ni du ma si ñaan boo xamante ni day ëpp daal dama siy def ñaan bu yem. waaw en tant que doomu réew mi yéene leen jàmm wante équipe nationale ñoom seen jëm bopp dañuy xeexante. Aliou Cissé am na ñu koy xeex. sóor yi ñoom neen seen jëmm biir dañuy xeexante fédération bi dañuy xeexante ñoom ñëpp dañuy xeexante loolu moo tax mënuñu am ndam wante man maa la wax duñu ma seet si danañ jël Coupe d'Afrique maa la wax loolu duñu ma seet si danañ jël Coupe d'Afrique waaw danañ jël Coupe d'Afrique maa la wax loolu fii ku fi aajoom nar faju du fi ñëw. waaw.
bu dee équipe maanaam bu tey fédération bi ak ku mu mënti doon mu bañ a am ay naxee. ñu teg ko ci yoon wala maanaam ñu seet si. nañ ko teg si yoon. nañ ko teg si yoon ñu seet si ma ñu waxtaan ba juboo si ay kàddu. bañ a dem feneen. bañ a dem feneen équipe nationale bi dinañ jël coupe d'Afrique maa ko. mais dañu gis ne yéen ci réew mi nekk am ay borom xam-xam. à chaque fois ñun bu ñu demee laaj. yéen ngeen ne ci dëkk bi si ndax loolu lan la. dañoo xamul ay courtier man am na ñu xamante ni ñu bari dañ daan liggéey ba man nekkee Saalum ñu bari dañuy liggéey si man duñ ma wax dëgg damay dem ba xam ko bàyyi. ay sëriñ yu mu neen dañ leen di jël ñuy liggéeyante. encaissé bañ a yegg si. moo ñuy rey. waaw encaissé bañ a yegg si ba ma nandu man ba ma ñëwee Dakar yàggul Saalum laa ne woon dañuy liggéeyal man di ma encaissé di ma jox loo xamante ni jël ay millions fii. waaw loolu la. maanaam daal équipe nationale naxante gi daal moo ñu téye. naxante gi moo ñu téye nañ dem suñu xam nañ dem suñu xam suñu yàlla may ngëneelam. Sénégal da am fit moom. d'accord ñu ñëw ci. waaw nañ si dox lépp nañ si ànd teey nañ si jiital teey bañ a jiital finna ndax al finnatu naimu laxnatullah yàlla rëbb na ku yee finna wante Aliou Sall lii dal ko moom du sedd si moom. maa la wax la du sedd si moom de. du sedd si moom. faw mu wut ay ñaan Aliou Sall du amul ñaan. mun naa instant ba léegi nii day mel ni ku toog ci safara maa la ko wax instant bii day mel ni ku toog ci safara wante si kanam lépp day gën a tàng si moom. waaw yow gis nga dañ ko xaw a laal moom ak madame. waxuma laal moom lii ñu wax ko du sedd si moom laa wax lii nii. coow lii. maanaam daal lekk ay milliards rek toog noonu. waaw toog noonu du sedd si moom. même taux ak bu fi mat ji jugee sax mën na am problème. du fa mat jugee lay ëpp problème nu mu gën a demee day ëpp problème. benn message ngay lancer ndaw li ci coowal pétrole bi parce que ëllëg muy diriger Sénégal. ndaw ñi nañ jàng nu ñu yore pétrole te jéem a jubal réew mi ñëpp a ko bokk. te jéem a jubal réew mi ñëpp a ko bokk kenn mënut a def loo xamante ni sa morom xamu ko. waaw nañ jéem a jubal. te ci coow Aliou Sall yi ñoo ngi si ñaan lépp jaar si yoon mu sedd guy waaw ndax réew mi ñun ñëpp a ko dëkk jàmm moo fi xaj dinañ xaju fi faaw mu def ñaan non BBC ñoom seen liggéey la ñuy def ndax gis nañ yàlla ba muy wax si wax sam journaliste wala qad wasalna lahumul qawla laallahum yatazakkarun la wax na ngeen wax yéen na ngeen di wax joo xamante ni du ngeen ko tasaare mu am njëriñ wante bu leen wax joo xamante ni du ngeen ko tasaare du amal njëriñ benn nit ñoom seen liggéey la ñuy def journaliste nag man jànguma ko wante ñoom seen liggéey la ñuy def Aliou Sall daal lu ma ko mën a wax na defar boppam.